asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bëggoon a sànnante ak yéen ay kàddu rek ci xew-xew boobu nga xam ni mooy Idrissa Gana Gueye su ma juumul ci tur wi footballkat la boo xam ni bii dafa am match bu mu waroon a jouer ñu solloo ko mbubb moo xam ni dafa jàpp ne mbubb ma dafay dooleel dafay yëkkati dafay siiwal ak ngóor jigéen mu ne moom du ko sol coow lee ngi ne kur ba bari na ci ay xalaat ki gis-gis yu wuute ala kulli xaalin am na plein droit wax ni duma def promotion parce que ñooñu ku mu neex ak ku mu naqari li ñuy def mooy promotion góor jigéen su góor jigéen ñi amee droit di def promotion la ñu nekk xanaa nit it sañ na ni duma leen ci dimbali. nga ne homophobie aversion pour l'homosexualité xanaa nit amul droit am aversion pour l'homosexualité maanaam ngirub góor jigéen bëgguma ko bëggaanuma ko segam góor jigéen yi am nañu droit tànn ne ñoom li diine bañ ngor bañ ko nite doomu aadama bañ ko suñu ko tànnee ñoom xanaa am ci droit xanaa nag keneen am na droit moom bañ ko moom. coow li ne kur benn jigéen joo xam ne ji une vieille pembèche bu xamul lu xew du xam fu muy taxaw bu tayee ma ngay xeex bu ëllëgee ma ngi cay ànd loolu duma ci sori biñ fi wax mariage pour tous bokk na ci ñi ko doon xeex tey jii bu taxawee di wax lii kon am na lu xew lu ñu waxut. question bi nag coow li du coowu diine buñ ko yéegee ci darajay diine nag ndax Idrissa Gana Gueye dëgg la jullit la waaye góor jigéen soxlawul ngay nekk jullit pour seexlu ko pour bañ ko ndax ñeneen a ngi fi ñu dul jullit ñoo xam ni seen xel ak seen xol moo ko bañ kon question bi bu mu wàcc nag ba ci niveau diine bëgg a doon leneen déedéet. kuy comparer nag Mbappé ak Messi ak ñeneen ak Idrissa Gana Gueye mooy da ngay méngale yu bokkul jëmmi doomu aadama yi ni ñu wuutee ci jëmm noonu la ñu wuutee ci yeneen i pas-pas. Idrissa Gana Gueye nag xëy na li ma koy mën a blâmer tuuti mooy dafa nekk ci réewu àddina soo xam ne si àddinay communiqué la maanaam boo noppee ñu lekk la dañ lay xóoyal ci ndox naan la moom wala staffam waroon nañoo leeral position bi nga xam ne mooy seen position lu ko indi ndax position jullit la ndax gor suy bañ la ndax ku am ay valeur la te valeur yooyu bokkut ak lële la jàpp naa ne loola lu mu waroon a leeral la loolu it sama yoon nekku ci du ma ci sori damay wax rek ni jàpp naa ne daal waroon na ko amaa nag nit ki waroon naa def nangam soo koy wax itam da ngay mel ne ku dugg ci mbiram. ban àddina la ñu nekk nag mbokk yi loolu ngeen di laaj àddina soo xam ne si France dafa bëgg a jël ay conviction wala boog Occident ngay wax ndax Amérique ak keneen boo defee li nu neex yaag ñu na ànd boo deful lu nu neex ànduloog ñun dang ñoo contre looloo fi mës a nekk. xool leen voile bi nga xam ne moom la ñu wax ne dañ koy tere France ba ci jigéen ju bëgg a dem plage Valérie Pécresse moom bokkoon na ci ñi ko doon xeex burkini mooy bikini boo xam ne bii dootul slip ak soutien-gorge donc nga sol ko ne dung ñu ne sañuloo ko léegi yow sol lu la neex ñëw ci plage bi te nit sañ naa sol chemise ak pantalon wala veste wala lu ko neex wala xaftaan waaye burkini daal du fi ñëw ci plage bi kon mbir mi am na lu ñuy xeex lu ñu waxut ngay xeex loolu ba pare nga ne léegi nit ki amul droit arborer benn image ci jëmmam ci mbubbam wala ci lu mu mën a doon ba pare nga ne kii moom am na droit arborer drapeau ak li drapeau di représenter conviction religieuse wala culturelle wala sociale mooy conviction. nit ki daay li mu gëm bëgg ko góor jigéen nee na góor jigéen la bëgg yor drapeau góor jigéen di ko génne ngeen ne moom sañ na ko waaye nit ki sañta sol moom fulaar sañta muuru sañta loolu wax dëgg yàlla mooy àddina bu waaj a tukki
àddina buy waaj a tukki. loolu yëpp nag yaakaar naa ne nit ñi ku nekk am nga ci sa fulla. moom def na li mu war a def, il a fait son choix te yaakaar naa ne dana ko assumer ba ca mujjantal ga. ñi nga xam ne tamit ñooy ay bokkam, ay jegeñaaleem, ay xaritam, ay bokk réewam, bokk diineem ak bokk beneen pas-pas danañu taxawandoog moom di ko solidariser. ndax nag lii lu jara solidariser la ci kenn ku ne la nga ca bokk ak moom. ñi bokk ak moom diine, ñi bokk ak moom réew, ñi bokk ak moom pas-pas, ñi bokk ak moom position ci li mu jël. loolu yaakaar naa dañ ko def. li ma ci déranger man wax dëgg yàlla mooy sama beneen mbokk moo xam ne mii wax na ci ay wax yoo xam ni yaakaar naa ne moom itam baat bi muy faral di wax defati na ci yu bare, mooy njuumte, muy Mouhamadou Lamine Sall. xasida boobu nga xam ni moom la wax ne jaru ko woon. nit àddina si nit def na fi xasida ci lu ne, loolu moo la ko gën a xam. nit xasida na fi ci jigéen ju mu nopp, nit xasida na ci guerre boo xam ne bi da nga faa dem guerru tooñ dong nag, tooñ ñar bi gañe guerre ba ñu lay tëgg di la woy ay xasida. ñaata ci taarix, ñaata kenn xamul nañu feet ñu mu toll. nit woy na fi nit ci lu ne, nit woy na fi nit ci lu ne. xasida mook ay taggaatee yam, te ñu ngi fiy tagg nit ci lu bon loo xam ne lii musiba naaru laay la. ki nga xam ne moo dem ba am xam-xamam, gis mbir ba mu doy ko, mu jël xalimaam di bind xasida, kooku kenn amul loo koy wax. kenn amul loo koy wax. tournoi góor jigéen bii nga xam ne moom la ñu def, tournoi góor jigéen laa koy tuddee. man de yaakaar naa ne maa ngi bëgg a yàgg ci kaw suuf te mësuma dégg lu mel noonu. mësuma koo dégg ñuy def promotion góor jigéen ci façon bi, sol tenue, sol mbubb te équipement, def ci ay drapeau. yaakaar naa ne c'est une première. c'est une première. kon yaakaar naa ne ñi ko xamutoon faaw mu bett leen. man sëñ Mouhamadou Lamine léeg-léeg dama dul suivre raisonnement rawatina nag ci biir wax ji moom dama ciy jaaxal daal ba nga xam ni damay gis léeg-léeg mu wax nii mu mel na wax bi mu waxaat ginnaaw bi day weddi li mu waxoon ci njàlbéen gi. moom d'accord na ne góor jigéen lu xaraam la, lu bon la, kawe bon ga amul limite. waaye mu bëgg a saxal ne liy màndargaal góor jigéen moom lu banaan la, lu ñàkk solo la, lu amul solo la. moo tax mu wax ni nangam ci góor jigéen dafa am drapeau góor jigéen dali cee teg baatu rekk. drapeau nag dafa bokk ci ay signe distinctif, maanaam mandarga, xamtu. emblème mooy figure symbolique qui est d'ordinaire accompagnée de quelques paroles ou écrits en forme de sentence. drapeau Sénégal bii vert jaune rouge bi du couleur yu ñu tànn noonu rek, déedéet. drapeau fi étoile bi ci digg bi du lu ñu for noonu rek, déedéet. jëluñu n'importe quelle couleur def ko, dafa am lu mu wundu booba nag moo tax muy tekkim réew. foo mën a dem ci àddina, lu mu sori ngay doomi Sénégal, boo gisee vert jaune rouge étoile am ca digg ba rek sam xel dal. lu tax? ab këyit rek nga gis, ay couleur rek nga gis, wala ab drapeau rek nga gis, lu tax sam xel di dal? parce que xam nga ne sam réew soreetul fii. kon Mouhamadou Lamine Sall bu bëggee banaliser ab drapeau, mooy wax dëgg yàlla demul ba ca biiru mbir ya. drapeau dafa am lu muy signifier. drapeau góor jigéen yi dafa am ay lu mu tekki. dafa am lu muy tekki, du ay couleur rek comme ni mu ko waxee, déedéet. du ay couleur rek. amaa nag xaalisu góor jigéen yooyu muy wax, mën naa am day football bii amoon bërki démb ñu sol ca loola, ndax sponsor danay bëgg ñu jël image am wala logoom defal ko ci match bi nga xam ni moom lay def promotion. du ñàkk, waaye yaakaar naa ne day bu paasee match bi amul beneen. yeneen a ngi fi yoo xam ni duñu ay góor jigéen. jort naa ne suñu gëstu woon li ci góor jigéen yi di def ci financement bi, suñ ko doon calculer 0,00 bayeeru football yi kenn xamul nañu toll. ëpp doole nag
association mondiale des góor jigéen foofu fukki junni yoon lañ leen ëpp doole ay milliardaires yi milliardaires ñoo ca ne te première fois nag ci sama xam-xam man ku ko xam wax ma ñuy wax affaire LGBT ba dugal ko ci biir football bi ñoom ñi ko ci dugal dañ koy yàq xamuñu sax ne ñoom ils sont en train d'aller dans le mauvais sens football bi Idrissa Gana Gueye ba mu xamee ne ñi ngi koy financé te moom xamul kuy financé yoonam nekku ca amul lu mu cay wax li mu xam daal mooy am na ay borom alal yuy jël seen alal di ko ci def góor jigéen ñi amuñu exclusivité ci lii am maa tey jii ki nga xam ni kii masalan mécanicien la mu yor atelier am wala boog électricien la ñu woo la ci kër pour nga defalub làmp kër ga di kërug caga wala kërug góor jigéen wala lu mu mën a doon benn góor jigéen dëkk ca kër ga wala borom kër ga góor jigéen la te da ngay dem di lijjanti fu mu jële xaalisam déedéet diine nag am na foo xam ne fii sañuñu faa àgg ñun en tant que jullit umirna an nahkuma bi zawahir li nga gis xam ko loolu ngay àtte Gana Gueye xamul xelam xalaatul ne góor jigéen ñi ñooy financer le monde du football bi mu demee ba gis lu mu xamul la taxaw kon def na jëfi jullit xaqan def na jëfi jullit ka xaqan loolu xadis ba wax naan am na ci mbir yu leer am na ci lu lëndëm la ca diggante ba moom moo jara moytu kon moom bi mu gisee lu leer ci bëtam xam ni kat drapeau baa ngi ci xamul lu mën na am sax góor jigéen yi joxewuñu xaalis ay nit a jóg rek sàkku ko ci ñoom ni leen defal leen ñu promotion mën na am sax joxewuñu xaalis bi ñu ko bëggee dugal ci promotion góor jigéen nag mu taxaw yow yaa wax ne góor jigéen yi ñoo bëgg maanaam ci waxi jaxasaan bi may dégg góor jigéen yi ñoo bëgg ku feeñal seen drapeau kon kay comme xam nga ne nee nga góor jigéen lu ko laal xaraam na waaw kon feeñ ba ñu nee nañu feeñal drapeau góor jigéen moom mu taxaw kon kay def na li mu war a def moom ci jëfi jullit ci jëfi gor drapeau nag mënta banal ci bëtul lislaam wax nga de jàppale góor jigéen wala dimbali góor jigéen wala nangam ca la mu ne xaraam na kon kay mënuloo nag bañ a xaraamal génnee drapeau bu góor jigéen di ko wane loolu itam ci dimbali góor jigéen la bokk ñoom góor jigéen ñi xam nañu ne noonu rek la ñu mën a exprimer woo noonu la ñu mën a wone woo noonu la ñu mën a feeñe noonu la ñu mën a demee ba mu banaal ba kenn dootu leen beddi kon kay bu ñu génnee seen drapeau nga ne xaraamul wax dëgg yàlla moom xaraam nga moom amul fu muy mën a yem moom kenn mënu koo daganal wax ba daganal ko xëy na kay da nga naan alxuraan addiw ci wala xadis addiw ci d'accord waaye xam nañu lu dagan ak lu daganul loolu moom jullit ñi mën nañ ci xalaat te it nag nit am na droit rek ne lii man sama yaram ñemew ko ni nga xamee ne noonu nga xam ni xam góor jigéen xam ko mu lay woo nga koy wuyu rek waaye kooku kay lépp luy màndargaal jëmmam loola dafa war a da nga ko war a moytu moom nag Gana Gueye séddalewul yàpp mbaam di ko séddalee gémmiñam déedéet xaalis bi muy fayeeku du xaalisu góor jigéen ñi loolu lu jar a leeral la amma bu ca góor jigéen defee xaalisam xamul yëgut tinut su dee ci boobu sens lañ koy gis kay addina moom kon ku lekk rek lekk nga alalu góor jigéen ku lekk nga alalu góor jigéen wala nga lekk alalu sàngara wala nga lekk alalu yàpp mbaam ndax bailleurs yi ñi nga xam ni tey jii ñoo ŋànk àddina yor ko muy FMI ak banque mondiale ak yeneen institution yoo xam ne dañuy financer Sénégal ak yeneen i réew ñoom seen alal jooju kay sàll kenn xamul fu mu jóge kenn ci la ñuy tabax yi tëli yi ngay daw ci la ñuy defari dispensaire ak i hôpital ci la ñuy def leneen ak leneen ñun kay dañuy rafet njort rek kon léeg-léeg sax nga xam ci koo xam ni kii wala yaasu billah waaye am na loo xam ne mënoo ca dara amma croix yi nga xam ne moom nga wax nag ba tey foofu gis naa ne gàttal nga xam-xam bi croix pharmacie waxoon naa la ko fi ak croix hôpital ak croix rouge ak croix Chevrolet boobu ngay wax yooyu ay croix la yu nuroog X ak croix bi nga xam ne moom nga wax ne moom la ñuy def ci plus le signe plus déedéet yooyu bokkuñu ak salib bokkuñu sax ab bind ñoom ñaari rëdd yu tolloo la ñu galenoo yooyu croix
bokkul ak croix bi nga xam ne bii bant bu gudd la galeenoo bant bu gàtt te guddaay ba féete suuf kooku mooy salib. kooku moom la ñuy wax ne jullit amu ci droit xanaa kon moos bu fekkee ne jàpp nga ni croix boobu croix yooyu aayul léegi salib moom noo koy def fan ngay dugal salib looloo jaral lijjanti. salib mooy croix bi nga xam ne moom la chrétien yi di jëfandikoo di def signe de croix boo xamee ne ñu ngi waaj a lekk wala ñu gis lu ñu ragal boobu la ñuy wax ne jullit amu ci droit. amma croix ya ca des yooyu laalul diine laalul dara yeneeni pas-pas la te bu fekkoon ne pas-pas yooya dafa mel na croix gammée bi nga xam ne bii moom la allemand yi doon jëfandikoo di def promotion de la race aryenne aw xeet moo gën wa ca des boobaat l'islam da koy xaraamal. booba l'islam da koy xaraamal parce que boddi konte dugg na ca. waaye croix yi nga xam ne ñoom ngay wax bokkut ak loolu te bii nga xam ne mooy signe plus bi nga xam ne ci la ñuy defee addition booba itam njaxasaan la boo xam ne bii sëriñ bi waroon nga ko dem gëstu juwaat ba mu gën a leer. histoire bi nga xam ne moom nga nettali ci ba ñuy mbugal aw xeet am ku ca bokk ñu mbugalaale ko te bokku ca ndax noppi gam ca noppi wala fargam ko dafa mel na yow yaa ngi kon wax ne kon Gana li mu def war na ko def ndax bu noppi woon wala mu ànd ca loola wala mu dem sol tenue ba te noppi nag la ko booleel nit ñee coow ginnaaw bi moom daal bañ na toog na këram téewu làmmiñam waaw kon léegi yow su fekkoon ne moom fekki na leen ca seen loola ñuy def promotion góor jigéen ci lu wér ci ñëpp xam bésub góor jigéen ñi la ñu leen di yëkkatil seeni couleur waaw kon bu ca bokkoon loola kañ la ñuy wax ne mooy lu xaraam la te mu jël conscience ci gravité bi dib jullit wala muy chrétien wala lu muy mën a doon su boobaa bu ko defee dañuy jàpp ne def na loo xam ne anti valeur la. kon kay li nga wax di ko misaal kooka ñu ca boole te doonul bu Gana noppi woon loolaa ko cay fekk ëllëg bu taxawee kanamu borom looloo ko cay fekk. amaa nag julli googu nga xam ni moom nga wax ni moom la waroon a gën a farlu. ñaata nit ñoo nekk ci situation mënoo matale waxtu julli man fii bés bu ne nit woo ma fi wax ma ko damay liggéey ci entreprise boo xam ni chef ba mënuma du ma may waxtu julli nangam boo demee ci réew moo xam ne mii da nga faa wuti liggéey di daan sa doole yàlla dogal nga amuloo feneen te fii nga mën a jàpp te waa ji nee na la munoo bu fi julli waaye jullit daanaka benn waxtu julli moo koy fekk ci liggéeyukaayam. gën gaa bari ñaari waxtu julli gën gaa bari ndax nag ku xëy 8 heures moom bu 16 heures nga wàcc kon tisbaara la fa fekk tisbaar googu mën nga ko booleeg tàkkusaan gi boo wàccee kon kay nag ab jullit am na luñ ko mën a may ci loolu. l'islam waxu ko mu bàyyi julli gi bàyyi football bi wala bàyyi métier mi parce que dañ laa tere julli déedéet am na aménagement yu ko l'islam defal dëgg la gën na ci jullit nag mu farlu ci def. inna salata kanat alal muminina kitaban mawquta loolu alquran na ko wax waaye mawqut boobu nag ñu ko def ci julli nan lañ koy defee nan la ko charia tërale loolu it lu jara faram-fànce la ba nit ñi seen xel bañ a gën a lëndëm nit ki daal am nay exigence yu ko l'islam teg waaye am nay facilité yu ko ci l'islam defal loolu nag xëy na émission bi du ci xaj waaye ku ne xam na ni nit mën naa leb julli ci condition yoo xam ne yii xëy na dajewul pour moom te benn yoon bi nga koy def par mois moom daanaka 90 minutes lay joué 90 minutes yi moom day mën a bu baree ba bare 120 minutes benn heure la mën a yóbbu ci heure julli yi te une fois wala 2 fois par mois loolu c'est tolérable ci diine c'est tolérable. jullit mën na nekk jullit bu sàggan dëgg la léeg-léeg mu xaw a yéexal julli gi léeg-léeg mu xaw a tardeel julli gi léeg-léeg mu lépp waxtu wi loolu yëpp day am ci jullit yu bare rawatina ci jamono ji waaye est-ce que loolu mooy tax ñu ne ko kaay naan sàngara mu naan ko est-ce que loolu mooy tax ñu ne ko kaay njaaloo mu njaaloo est-ce que loolu mooy tax ñu ne ko kaay jaay sàngara mu jaay ko est-ce que loolu mooy tax ñu ne ko kaay lekk yàpp mbaam mu lekk ko est-ce que loolu mooy tax ñu ne ko drapeau bi drapeau góor jigéen la kaay nga yëkkati ko est-ce que loolu jote naag julli ga dara ñaar yu wuute lañu mooy kaawam bii moom dafa xam ni t-shirt yooyu t-shirtu gàcce la
t-shirtu toroxte la, t-shirtu yëkkati lu bon la, bañ na ko. Amma buy tardé julli wala muy yéexe julli, loolu ça n'a rien à voir ak wax ji jotewuñu. kaamil bi nga xam ni ba mu wax nag mën nañ ko ambalee couleur déedéet du couleur alaa yamassuhu illa al mutahharun. bant sax mayuñu la, bant laa wax, boo amul njàpp nga laale ko kaamil bant. loolu daal moom la téere fiq yi wax. nga ne yow léegi couleur boo xam ne bii dafay exprimer góor jigéen, day yëkkati loxoy góor jigéen di tëgg përëgam. il faut que ñu am yërmande nag ci jaam ñi, il faut que ñu am yërmande ci jaam ñi. couleur boobu nga wax du couleur dong, mook drapeau Sénégal bii ñoo bokk lu ñuy tekki. drapeau bi am na couleur yu am na lu sensu couleur yi. kon couleuru góor jigéen mooy jëmmi góor jigéen, mooy kaddu góor jigéen. kon ku ko jël laxase ko alxuraan def nga lu xaraam, kemt laayu xaraam nag. te bu fekkoon ne nag dañuy wax rekk nag lu xaraam ana lu gën a xaraam sa mbokkum jullit feebar nga takkub rajo ci wetam. ana lu gën a xaraam baare mbedd moo xam ni mii sa coobarey bopp rekk nga ko baaree. ana lu xaraam gën a xaraam loolu? kenn xamut xaraam ba, te pourtant ay nit a nga ko fiy def ci réew mii. kon kay loolu it bokk na ci li ñu waroon a wax, waaye bokk na ci li ñu waroon a moytu. bu fekkee ne day aju ci sa jëmm nga ne loolu duma ko def wala duma ci ànd, te pourtant day fii ci réew mii néew na nga xëy suba dugg mbedd te wàññeeku woo ndax fekk ñu ay nit bâché teg seeni chaise tegale seen ñaari tànk. kon lii nag moom ku yabu wax ci, te booy wax danga naan li mu bañ lu jara bañ la, lu jara jëf la, lu jara taxaw la, tey jar naa tàccu, jar naa ñaanal. ndax lii di pas-pas la bu rafet boo xam ni képp kuy jullit bii comportement nga waroon a am. boo ko amee ci sàngara, am ko ci ñaawteef yeneen yi, ñëpp di gën a góorgóorlu ji di am répulsion, maanaam seexlu yu bon yooyu, loolu dana yokk ci suñuy jikko. buñ ko banaliser ba su ëllëgee suñuy doom suñu dikkee ñoom dootul doon ci ñoom dara. ni dañ ko dafa nekk di football ci équipe ñi jël ko di ko fay mu am fa contrat, ñu solloo ko benn maillot boo xam ni dafa am drapeau góor jigéen rek, mu ni da koy rejeté ba jaral na ko ñu dàq ko. loolu bu fekkente ni moom la Sénégalais yëpp di jóg di wax, kenn ku ci nekk di coow, man xàmmeetuma leen. waaw loolu xàmmeetuma leen parce que góor jigéen yàlla da koo bañ, rëbb ko, l'islam seexlu ko. bépp métier moo xam ni góor jigéen da caa dugal alalam, l'islam seexlu na ko, te jullit yépp ko war a seexlu. liggéey boobee la nga cay amee dafa araam, dund àddina jaru ko. góor jigéen boo xam ni alalam mi ngi ko amee ci ngóor jigéen la ko amee, alalam boo ko lekkee mu may la ko, yaag moom yéen a yem, kooku amul sax lu ñuy wax. lu góor jigéen dugal loxoom rek, l'islam nee na la seppi sa loxo. business bu góor jigéen bokk, l'islam nee na la bàyyi. léegi nag football boo xam ni góor jigéen ñi ñoo ko sponsorisé, ñoo ci def seen alal, te li tax ñu def ci seen alal dafa dañoo bëgg ñu waneel leen seen drapeau bi, wane ni ñoom ñi ngi existé ci àddina bi. yow nga dem bokk ca métier moomee, ñi dala ca fay xaalis, ngay encaissé xaalis boo xam ni cosaan le góor jigéen ñi am nañ ci doole bu réer nga dugg ca liggéey boobu di encaissé xaalis bi. waxtu julli jot nga xam ni boo duggee ci match bi, bu julli jotee doo mën a julli ci waxtu wa day génn wala ci muxtaar mi, nga xam ni l'islam ni la kon métier moom bàyyi ko fa. est-ce que waa ji laaj nañ bu heure julli jotee ñu war a commencer football match bi, est-ce que day bàyyi danaan man du ma dem football yi parce que julli gi daf may faat? déedéet. kon góor jigéen alalam, collaboration di collaborer ak moom, góor jigéen séq ak moom liggéey, góor jigéen ànd ak moom, xamanteeg moom,
jàppale góor jigéen yii lañ wax ni moom moo araam xam góor jigéen nga xam ni xam nga ko mu xam la boo ko woowee téléphone mu wuy la bu la woowee téléphone nga wuy ko loolu moo araam dimbale góor jigéen ci la mu nekkee moom moo araam liggéey ak góor jigéen wala ngay liggéey ci métier moo xam ni góor jigéen mooy génnee xaalis di ko financer di ko sponsoriser loolu dafa araam mais yow nga nangu loolu di lekk xaalis bi di encaisser te ñoom liñ jublu ci xaalis biñ ciy def dañoo bëgg nga solal leen wanal leen seen drapeau nga nag man damay lekk xaalis bi waaye duma sol seen drapeau ñëpp dëgg ni la est-ce que yaa wax dëgg yaa waxal sa diine te Omar Seye sol t-shirt boo xam ni dafa am drapeau góor jigéen mën nga koo aje Màkka mën nga koo jullee jumaa mën nga koo tawaafe Kaaba ga mën nga ko dawee Safa ak Marwa mën nga ko taxawee Arafa parce que ay couleur rek la jël couleur bi teg ci bii jël bi teg ci bi képp waaw xanaa kon hôpital boo xam dañuy faj buñ fa gisee benn croix xanaa dañ naan kon luñ dugg ci hôpital bi parce que dafa am croix tey jii buñ doon calculer ñu bëgg a yokk ñu leen da ngeen di indi ab croix bu ñu bëggee multiplier ñu leen da ngeen di indi croix xanaa kon dañuy bañ daan ñu duñ bind croix bu ñu bëggee dugg ci Chevrolet bu ñu bëggee dugg ci oto Chevrolet ndax dañ naan du ma dugg ci oto boo xam dafa am croix mais nañ seetaat mbir mi kon dugg ci hôpital boo xam ni dafa am croix araamul ñi nga xam ne si dañoo tudde seen bopp croix rouge nga soxlaal leen ñu dimbale la araamul sol dàll bu am croix araamul sol t-shirt wala yëre boo xam ni dafa am drapeau góor jigéen araamul l'islam waxu ci dara terewu la ko maanaam xale bi mënoon naa sol maillot bi mu am drapeau bi muy football te l'islam du ko ci wax dara waaye nag l'islam ma ngi koy wax ci lu tax waxtu julli jot nga dem di wuy ji contrat boo xam ne si dañuy football ba waxtu julli di la ci fekk loolu la ko l'islam di wax kon mais ci ngay dégg ni nit ñi fu sore la ñuy sànni maanaam ni nga xam ne si noonu la ñu araamale góor jigéen ci seen nopp yi te góor jigéen nag noonu araam na rek araamale ko noonu bone na rek bone na ko waaw képp ku dimbale góor jigéen nettali woon naa ni benn xeet boo xam dañ doon jëf yi fu góor jigéen yàlla yónni Jibril ni ko yëkkatil suuf si la fare woon kaw fare suuf ñu wëlbati suuf si yàlla alag ñëpp waaye ba mu jaataan ba ko Jibril jaataan def ni ko yàlla am na ci benn waay boo xam bokku ci yàlla ni ko bokku ci waaye noppi na ca kon boole waale ko ci foofu la góor jigéen àgg ci bon ak aram mais nag sol t-shirt boo xam ne dafa am drapeau góor jigéen nga ni dafa araam kooku réer la surtout def di dem ba ci taalif ab xasida nga xam moo nañ ko taalifa ci xam-xam taalife ko ci ni alalu góor jigéen kenn waru koo lekk dañu ko waroon a taalife waxee ko ci ni xale bi kat dañ ko woo contrat ci football mu gis ni góor jigéen yi ñoo sponsorisé football bi wala seen xaalis dem na ci mu ni man duma football ci boobu équipe mais yow nangu ngaa football ci équipe bi nangu ngaa signé seen contrat lépp ñiy football di la fay sa xaalis jox sa seen xaalis jox la seen avance ca loolu ñu la jox lépp góor jigéen ñaa ngi ca biir ñun la nag solol t-shirt boo xam ni daf ci am drapeau góor jigéen ñun la sol ko nga bañ ñëpp ni la eskay kooku njumte la xale bi na sol t-shirt bi am drapeau góor jigéen ba pare nag ni leen man kët bu ngeen di football ba heure julli jot dama fay bàyyi football bi dem julli ji bu ma naree dugg ci match bi te waxtu julli dafa may fekk ba génn damay bàyyi na leen wax loolu waaye du ma sol drapeau góor jigéen ba kenn ku nekk dégg naa am nañu ci manifester sax di dem ambassade de France di wane ni xale bi li wax mooy dëgg du dëgg na bàyyi loola dafa wërte football ci équipe ba li tax wërte football ci équipe bi parce que góor jigéen ñi dañ caa laal parce que góor jigéen ñi buñ ca laalul woon duñu joxe seen drapeau est bu ngeen di xool conférence bu ngeen dem wala waxtaan bu ngeen di dem événement bu am sponsor yi dañuy indi seen drapeau ñu defal leen ko ci mais comme góor jigéen dañoo bokk ci sponsor yi mais foog ñu indi seen drapeau kon nag xale bi li ko l'islam di wax danaan ko bàyyil équipe boobu
match boobu bu ci football ñi ndax lan mu ni parce que match boobu góor jigéen da caa laal góor jigéen lum laal l'islam nee na sempil sa loxo yow nag nga ni damay lekk alalu góor jigéen damay football waaye du ma sol seen mayo ca li ca sol mayo boo xam ni lépp drapeau góor jigéen la araamul même li ma dégg kaamilu alquran Umar Sey bu fekkente ni dañ ko àmbaleeg drapeau góor jigéen ana lu ci araam parce que laalu kaamil bi kan li ay couleur lañ dajale góor jigéen li ci araam mooy xamanteeg moom xam góor jigéen mu xam la bu la góor jigéen téléphoné jot la boo ko téléphoné jot ko loolu araam collaborer ak góor jigéen moo araam bokk ak moom liggéey moo araam ngay am liggéey boo xam ne si juróomi dërëmam da caa dem nga nekk ca liggéey booba loola araam mais nag ay couleur yu ñu dajale ni yii moytu couleur góor jigéen nga ni loolu dafa araam te boo demee ci hôpitaux yi ay croix nga fay fekk croix moo lay xamal ni fii dañ fiy jaaye ay garab croix moo lay xamal ni fii dañ fiy faje croix boo bëggee wuti wala sax da ngaa naa wooyu waa croix rouge ci ay jullit di ko def ñii dem ci gàmmu yi di dem ci màggal yi di dem ci cérémonie yi yow yooyu yëpp nga accepté ko nangu ko accepté di football ci équipe boo xam ne si dañu lay fay xaalis boo xam ne si góor jigéen ñi ñoo ko fa financé nga nangoo lekk xaalis ba ñun la solal t-shirt boo xam ne dafa am drapeau góor jigéen nga bañ àddina bépp jóg di la félicité kooku njuumte la yu mel nii nag buñ la ko yónnee te bu ma ko yónnee te parce que boo ma ko yónnee mënu ma ca bañ a wax te bëgguma wax ci lii waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu